comme suñu mbokk internet yi suivre UTV international tey nag ñu ngi fii ci banlieue bu Dakar rawatina Guédiawaye nga xamante ni ak Gounass ak particulièrement benn quartier bu ñuy wax Baxdaat nga xam ne taw bi daanaka indi na leen ay jafe-jafe yoo xamante ni bii borom kër yi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier boobu dañoo am ay jafe-jafe parce que li ci gën a doy waar mooy bi nga xamante ne bi taw na ba pare am nañ ñoo xam seen kër yeeg ak mbedd mi ñu war a jaar pour dëkk ci biir kër yi sax dafa am ndox ba nga xamante ni bi daanaka pour ñu dugg seen biir kër yi sax ay jafe-jafe la am na ci ñoo xamante ni sax dañoo mujj di jël ay garawaay di sëkk. moo waral liggéey bi ngay liggéey nii. waaye gis nga xam nga nawet bi rek ak ndox mi xam nga Baxdaat ndeysaan ak tali bi ak lu mel ni xoolal koñ bi kaay xool koñ bi ak ndox mi. waaw. ndox mi lan nawet bi moo indi lii yëpp ñu ngi la gis nga yore peel di sëkk nii looy def da ngay sëkk parce que boo ko deful ndox mi day dugg si biir kër gi mais maire bi ñëw na jox leen pour ngeen jënd ay garawaay ak ay suuf. xam nga nag ñu ko war a kër liggéey noppal nañu. lii lan la nii lii lan la. lii actuellement nii sottikaayu ndox. xam nga waroon nañu def fii benn tuyau. waaw ñu dugg nii. waaw ndox mi bañ a xaajoon fii. xam nga li ma la wax. ndox mi dañuy rek xam ne dañuy rek percé dugg mais fii nag man sama ginnaaw miir laay aar. yow sa ginnaaw miir ngay aar nii moom ngay sëkk nii moo tax liggéey bi de métti na lool. daje nañoo ak ñoo xamante ni wax dëgg yàlla seen liggéey tamit dafa am ay jafe-jafe parce que pour ñu déplacer wu mën a jënd ji bagage bi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyee sax daanaka ay jafe-jafe la ba nga xamante ni daje nañoo ak ñoo xamante ni bi ñu leen laajee ñoom it nee nañu wax nawet bi kat am nañ ci ay jafe-jafe yu rëy a rëy yoo xamante ni bi mu ngi koy def fii ci banlieue bi ndax lii problème bi mooy wàllu assainissement dafa nekk loo xamante ni mënut a ñàkk si dëkk te da bokk na ci li nga xamante ni dafa manqué fii nga xamante ni mooy banlieue bu Dakar rawatina fi nga xam ne mooy Guédiawaye ak Gounass moo tax bu ñu gisee nit ñi nga xamante ni jot nañ leen laaj seen xalaat kenn ku ci nekk wax nga li nga xamante ne mooy sa xalaat ak sa jafe-jafe. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi fii ci banlieue bu Dakar bi fii ci Guédiawaye ñu fekk fi suñ benn yaay muy jaay jën sama yaay na nga tudd. man ay sama yaay ñu ngi la fekk ngay jaay jën jaay mi ngay jaay jën ak nawet bi waa dox na. neexul ndax ndox maa ngi ma tiim. lu waral loolu lu waral ba njaay mi neexul. xanaa ndox mi. ak dëkk bu naqari. waa dëkk bi de moom daa mel ne xaw naa naqari. waaye yéen ak nawet bi nii dem beeg dikk bi dina yomb pour jënd jën ak a ñëw. neexul jën bi neexul dikk bi ñëw. lu waral loolu nawet bi. nawet bi ak jamono ji naqari. fii ngay jaay nii mooy fan. ndox daal. ñaataat nga fi def yàgg nga fi wala yàggoo fi. am naa fi ñaari at. ñaar fukki at. sama yaay yow fii nga fekk baax wala da ngaa jóge woon feneen. fii laa damaa jóge ci kaw ba ñu fii. boobaa la yaa ngi fi. delloo goo. déedéet delloo bi moom. yow waaye daa léegi rek laa bëgg ndax dëkk bi neexul. da ngaa bëgg a dellu. fi te ne ku la dimbali woon daal di nga dellu. ku ma dimbali woon kër gi ma dellu. sama yaay est-ce que yow bëgg ngaa génn Ndakaaru dégg naa ñu ne neex na de. neexul sax. sama goro bi Dakar neexul. Ndakaaru neexul lu waral neexul. sama goro bi ngay filmé. neexul si waaw jërëjëf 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 bu neexoon kay kenn du wax waxi nen. dëgg la kon daal da ngay sàkku daal mooy gars yi ñu jàppale na daal ci liggéey bi. neexul nit ku ma dimbali rek te yàlla tax. dëgg la. defar tali bi ba mu baax. waaw tali bi de daa mel ni moom yoon wi moom yàqu na. fii nga nekk nii Guédiawaye la tudd. quartier bi ni mu tudd moom. fii mooy Baxdaat. daa mel ne yow yaa ngi si njaay mi liggéey bi ne ba mu ngi dox njaayum jën mi. doxul dara. waaye déet waay ndoxul dara. bu teyee nga am tuuti ba ëllëgee doo am sax paas. dëgg la waaye nag sant yàlla rek. dëgg la yàlla baax na. yàlla moom comme yaa ngi yëg dama sant. dëgg la ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo ñëpp. maa ngi lay nuyu dëkk bi. mbokk yi bu leen fàttee abonné ci chaîne bii di UTV international te bés cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo jërë ngeen jëf.